tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk bu fekkee gën nga ci chaîne bi pour fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partage commentaire mu ngi noonu bu leen fàtte di like vidéo yi loolu dina si am solo. ñu ñëw si vidéo bu am solo tey la lundi 3 février 2025 révélation yu pertinent waaye li nga xam ne nag mën nañ ne jàll na fi muy nekk loi amnistie bi nga xam ne nag nee nañ dañ si dellu ginnaaw dinañ si ñëw ànd si ak Medoune Diop patriote mu daal si def ay révélation yu am solo waaye Ousmane Sarr kaddu yi nga xam tamit daan na ko yëkkati mu nekk ay tontu moom it Medoune daan na si def li nga xam ne nag moo di jàngat bu pertinent nekk ay révélation yu am solo yoo xam ne nag des na ko amal si vidéo bi comme ni ñu leen ko waxee saa su ne bu leen fàtte di abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partager commentaire yaa ngeen jëf la chaîne des patriotes. li nga xam ne Omar Sarr wax na ko it wax dëgg yàlla wax na dëgg daanañ dégganteeg moom yor nañ numéro muy boy bu jàmbaar Ousmane Sarr boy bu jàmbaar li ma wax na dëgg loolu ma Serigne Faye ay élément def nañ ko def nañu yeneen def nga li mu wax te loolu CDS Mbay dàgg Ousmane Sarr moo ne dañ leen a jàpp yóbbu leen ca commissariat bi di leen fa dóor kon ma Serigne Faye bu fekkee dafa bëgg a taxaw di wax ne di seetal police mënut a set ndax du loolu rek la police nationale def nervi yi bi ñuy ànd di rey xale yi ak di yor ay armes police moo leen doon compagnie loolu ci jamono yi ma Serigne Faye la loolu ma Serigne Faye na ko boole seen bilan kon police moo def loolu parce que bu fekkoon ne waa APR ñoo ànd ak nervi yi génn ci dëkk bi loolu du am problème daañ ko mën a régler danaa yomb a régler waaye police nationale yi ñoo leen di dóoral ay grenade di leen xàllal yoon wi wala ñu ànd ak ñoom am na ci vidéo yi gis yoo xam ne police mooy jël fetal di jox ay nervi kon loolu li ma Serigne Faye na ko wax na ko wax beneen bi ci li ma Serigne Faye def it defe naa kenn fàttewu ko atam bi ñu fi dóor benn grenade keroog jot naa yenn journaliste yu ne grenade biñ koy dóor keroog ma Serigne Faye nga xam ne ordre yi waa ji dama ordre yi sax daawul jubawuñ ci parce que grenade boobu mooy biñ dóoroon nga xam ne ñëpp dañ ne grenade bi moom ña ko noyyi dañ ne bii moom poson dëgg la mooy biñ dóoreen Sonko ca tunnel ba boobu ñi fa nekkoon ci sonal dañ ne grenade bi moom du grenade bu normal parce que daa nekkee biñ ko mboolem kum xeeñ rek da ngaa mel ne kuy bëgg a dee du grenade caaxaan te nee nañ bi ñu koy dóor ma Serigne Faye daf leen a tere ñu lànk nga xam ne keroog ordre yi dañ ne fu ne la doon jóge loolu ci jamono yi ma Serigne Faye la kon di wax ne ma Serigne Faye loolu it na ko boole ci bilan bàyyi ci xel di wax ne la Ousmane Sarr wax ni mooy dëgg mooy di xaar incha allah amnistie bi tëb ñu topp mboolem ñi nga xam ne ñoo doon jàppale nervi yi gannaaw bu ñu jàppee nervi yi parce que fokk ñu leen jàppale fu ñu mën a nekk parce que loi Sénégal it noonu la ko waxee. nag comme danga maa laaye biir danaa la laayaat biir ndax ni ma déggee nga wax dafa mel ne man damaa jóg de am ñu may xeexal dégg naa sax ngay wax ne dama doon xeex ak état man musuma xeex ak état du ko ñuy xeexal état kenn du xeex ak moom waaye nag la ngay xeexal mooy la état def te defuwul ndax état amul sañ-sañ di def lu defuwul déedéet yàlla mi ñu bind moom ñu nga xam ne mooy sunu borom boo déggee état def liful mooy état dafa tooñ état warta tooñ ma ne la firnde bi mooy yàlla mi ñu bind subhanahu wa taala moom ñu di sunu borom dafa ne dama xaraamal tooñ man yàlla sama bopp doo ko xaraamal ci seen bopp gis nga ko xaramtu zulma ala nafsi moom yàlla wa jaaltuhu baynakum muharraman tekke nag ne falaa tazalamu gis nga ko yàlla mi ñu bind moom ñu ndekk dafa xaraamal tooñ ci boppam ne duñu ko def wa ma allah bi zalamin lil abidin yàlla du tooñ mukk ay jàmm xalaatu ko sax kon nag état lañ mas di xeexal xalaatuñ ko duñ ko def waaye li ñuy xeex mooy état bu tooñ suba dañ koy delloo si ci yoon wax ne lii tooñ la loolu lañ daan def loola nag nañ ko doon defee ci Macky mi nga xam ne da doon jëfandikoo lim moom bay jëfandikoo lim moomut ndéem moom nga wax ne moom lañ doon xeexal
Macky dafa amoon sañ-sañ di jëfandikoo lim moom bay jëfandikoo lim moomul defe naa loolu ñëpp a ko xam looloo taxoon ñu doon ko xeex kon mooy da doon tooñ googu mu doon tooñ nag ñuy xeex ngir bëgg mu bàyyi tooñ ndax xamoon nañ ne tooñ googu mën naa dem ba dugal nu ci musiba te balaa tooñ ko moo ñu dugal ci musiba ndax tooñ googa nañ ko tàmbalee xeex bu ci ñëpp àndoon xeex ko waaye li fi xew du fi xew wallahi li fi xew du fi xew bu ñëpp àndoon jógandoo xeex ca na ko yàlla waxee wallahi li xew du xew waaye dafa am ñu doon xeex am ñu doon seetaan loola nag mujj ña doon seetaan mujj gi ay wa dalaali leen comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee ci ku gis lu bon sa kër na sa buntu kër na ko di ndax mën naa ñu ba fekk la si biir kër kon loolu nga bàyyi ci xel bu baax a baax beneen bi nag maa ngi lay wax ne nun xeex encore une fois du nit la ñuy xeexal waaye la ñuy xeexal mooy ku def lu defuwut ñii ñu fi tegit sebu ñu jàppale leen ngir nii de dafa am luñ ñu waxoon lañ ñu waxoon nag féeg ñi ngi ca ñu ngi leen di jàppale ca loola lañ ñu buñ bëggee def lu wuuteeg loola ñun daañ def lu ne pour loola du am donte dañ cee néew doole nag léegi nag mu des li nga wax ne mën nañ caa fekk loolu nag yàllaa ko xam waaye bañuñu ko ci nag bañuñu ko ci déedéet comme alhamdulilah nangu nga ne xeexal nañ leen yow yaa wax ne nangu nga ne xeexal nañ leen kon bu ñu wàññi ko ñuy def lu deful ñu di leen di xeex nga ne loola gàcce mën nañu caa dal dama gëm ne sa xel a gàtt waaye mën nañ caa bañ a dal nag te wax naa la ne Macky Sall mi jëloon lim moom ba jëlulum moomut xeex nañu moom ba yàlla dimbali ñu am ndam kon nag loolu dama koy bàyyiloo di la delloo yaat ci ñu gëm yàlla te delloo suñu mbir ci yàlla wax ne li ma bëgg nga wax ko daal mooy te di la ko ñaan mooy yàlla na fekk ne ñii bu ñu juumee tey yàlla nañ ca bañ a dellu la fi nekkoon mu mënatul am fi Macky dugal réew wala li Macky defoon mu mënatul am kooku jeex na nga bàyyi ci xel beneen bi nag xeex it dama lay wax ne ni nga jàppee xeex daa bokkute li ma jàppee parce que fekkee da ngaa jàpp ne xeex boo xasee ba def ba gañ rek doo xeex loolu wax dëgg yàlla sa xalaate boobu dama la koy respecté waaye nag loolu yaa ko gisee waaye man gisee ma man li ma gis mooy dañuy xeex bay am li ñu bëgg même buñ amee parce que xeex ba am li ñu bëgg ndam la waaye dañuy xeexaat di gën di amaat leneen liñ bëgg ba bañuy am liñ bëgg daa nekk am la nga bëgg yëpp sax yombul waaye di am lu gën ndax wax naa la léegi ne li fi amoon moom dootu fi amati parce que doo mës a dégg saaxibul jalaala président Diomaye taxaw wax ne dafa am dossier yoo xam ne dama ceti suma conc loolu doo ko mës a dégg kon xam nga am nañ dem ci foofu waaye nag noonu la ñuy demee ndànk-ndànk di dem ndànk-ndànk ba am liñ bëgg incha allah loolu mooy la ñu war bu ñu amul lañ bëgg it daañ def lañ bëgg nag mooy li ma la wax léegi te ñun ñëpp ñu góorgóorlu ci doxal dëgg te wax dëgg liñ ñu waxoon nit ñu fexe ba góorgóorlu ci muñ bëggee bàyyi loola ñu ne leen dellu si